am naa doole. ñu mel noonu nag boo nekkee ak ñoom jiite leen da ngay waxtaan ak ñoom di leen yee en tout cas Albourakh projet bi ñu def ren xaw ma déwén dinañu tëgg xaw ma duñu tëgg attendons de voir parce que am na yu may dégg ci weyu nag mais ci weyu nag rek laa ko dégg bu dee daal dinañu tëgg xayrun bu ñu tëggul tamit xayrun mais li wóor te wóor mooy nit ñi dañuy ñaan ñu tëgg parce que lii ñu def ren def ko daaw def ko pour la jeunesse def ko pour le monde de la lutte dafa doon loo xamante ne nii même état du Sénégal bu ko bëggoon manu ko parce que mën na ko am moyens yi mais du xam yoon wi parce que tamit mën a dox xam fa nga jëm a ko gën dëgg la neex ngont xam fa la nekk gën kon ñu ngi leen di féliciter bu baax di leen massawu coono parce que bàyyi le dimanche maa ngi toog ak moom ci plateau bi dooraguñu mu ne ma sama ndigg li day metti samedi bi làmb ji tase j'ai parlé avec quelqu'un mu ne ma bàyyi nee na day dem nelaw pour benn quelques minutes dellu siwaat affaire bi dafa metti da ngay génne xaalis di jël ay risques di daj sa coono di xuloo di dégg lu la naxari ngay nit di jël sa alal ba pare di la tooñ di la wax lu la neexul loolu nag boo bëggee doon kilifa yooyu yëpp da nga koy accepté. Albourakh accepté nañu loolu. en tout cas ñu ngi leen di félicité bu baax di leen ñaanal yàlla dolli seen jàmm. dolli seen sutura parce que tamit vraiment am nañu njariñ pour. macha allah macha allah mais am na kàddu gu ma dégg nga wax ko léegi ndax déwén daañu tëgg wala duñ tëgg loolu du xalaat ñoom buñ bëggut tëgg sax état bi moo war a ñëw forcer leen ñu tëgg parce que fi am na boxe am na course am na football am na lépp mais riir mi làmb amul ci benn sport fii Sénégal fii làmb ni mu mel fii ci réew mi amul fenn benn sport bu ko mel fii ci réew mi amul te sport mu nekk ci biir réew mi man naa toog toute la journée du ma dégg ñu ne boxe du ma dégg ñu te mi ngi fi volleyball mi ngi fi basket mi ngi fi football rek ngay dégg yenn saa sax ci wax course mi ngi fi mais làmb ni ko réew mi di coowee ak ni ñu ko téyewuñ ko benn sport kon nañ ko war a fonk làmb ji daal bu setee gars yi teg ko ci yoon sponsor yi ñëw ñoom aussi duñ bàyyi ndax ndimbalal njaboot lañu ci réew mi Aziz bàyyi wala bàyyi du xalaat ñoom bu ñu ko defee sax état mooy war a ñëw wayaan seen loxo comme quoi ñu nekkaat ci làmb ji pour mën a continuer léegi mais que ci léegi nag nañu dem vers les schémas les combats yi war a taxaw parce que làmb ji ubbeeku na xam nga dimanche la Bombardier di bëri ak Gàkku ak kii Jackson pardon. Donc Bombardier je crois que c'est son dernier combat pratiquement parce que CNG daf ko mayoon pour que mu bëre combat bi pour mën ci génn quoi préparer jubilé donc beneen dimanche bi ci topp ñu ngi jëm vers Eumeu Sène Franc ak quelle que soit la situation foofu dinañu xam Eumeu Sène fu mu jëm ou Franc fu mu jëm Ada Fass crée le exploit parce que daan na Liss Ndiago avec la manière muy nag combat boo xam ne avant ñuy ñëw sax ci chemin bi nañ ci taxaw parce que pour man gis nga bëre arène d'abord action en mouvement la man damay wax ne ku la dàq moytu moo la gën a doon mbëru arène est-ce que yaa ngi dégg njuga li may wax ku la dàq moytu pour man moo la gën a doon mbëru arène parce que ñu ngi wax mën a dóor mën a song mais mën a moytu moo ëpp doole yooyu yëpp parce que boo mënee moytu lépp luñ la waajal ci biir géew rek di nga ko mën a éviter même boo ci même buy dal sa kaw du la bett keroog dama gis Ada Fass boo xam ne dafa changé bëre tactiquement parce que da doon xaar nga ñëw mu jox la boppam di la wóyale wala di la nooju wala mu di la bossi mais dama ko gis mu éviter xeex bi mais li gën a neex ci combat bi ak li tax man ma gën ko naw xam ne liggéey na mooy conga ma na mu àggee conga la moo xamante ne njuga dafa natt adversaire am Liss xaw na rëcc mais mënatul woon rëcc parce que conga maa àgg dafa sori ci biir te gis nga conga mu àggul surtout ngay bëreeg borom crochet à tout moment mën nañ la dóor uppercut wala ñu dóor la nga daanu yaa ngi rappelé wu yeeke donc
keroog Ada Fass coach je crois que def na exploit bu rëy rëy. Père Ada def na exploit bu rëy parce que fi mu tolloo ci làmb la keroog looloo ko waroon mais balaa may sori rek nga may ma tuuti ma saluer geste bi yaay Siteu def muy geste boo xam ne kullu yaay war na ci jàng. Siteu ak Balla Gaye du ñu ay ennemi adversaire benn tàkkusaan lañ te Siteu li mu am ci làmb yi bëreewuloon ak Balla Gaye bëreewul ak Siteu ñoom ñaar duñ ko fayeeku donc ñoom ñaar li ñu am lii du rafet lii yaay yëpp ci war a jàng lii mbégte yaay yëpp la xoolal mère bi ni mu yiwee ni mu selle ni mu toogee jàkkaarloog Balla Gaye mu leer ko ni doomam la jàkkaarloog Siteu bu amoon naxar Balla Gaye moom ni Balla Gaye amee naxar noonu la mère bi amee naxar nii li dal Balla Gaye daf mel ni Siteu la dal te ñoom ñaar ñooy mayante xaalis lii image bu ñëpp war a jël yaay yëpp jàngale ci ñu koy doxe di ko waxe parce que lamb moo toll foo xam ne lu mu nekk sport pour l'éducation la te lii geste la bu ñu war a magnifier xoola Balla lu muy am fugg ak cëfër ak nekk mbër yëpp xoolal yar ak teggin bi mu toggee ak mère tu le vois un sportif mais tu le vois yar bi mu am ci boppam donte dem li mu nekk kilifa tu sens que ne am na yar ak teggin bu mu jox mère comme ku toog ak sa waajur et lii yaay yëpp war nañ ci jaar. et lii coach yu doguma la ci làmb rek la am. kese demal musoo gis dans le monde amul ci benn sport. boxe wala kii mu pare lii mu ngi soog a am nga gis papa ak yaay. c'est quelque chose à saluer à expliquer à traduire pour nit ñi xam ne ñaari adversaire la woon ñu pare yaay ji kenn ki ñëw di seet adversaire. mais coach lii li ko lal cofeel la d'abord. waaw parce que maire bi dafa waxoon ne Balla mbërëm la woon da koy supporter. dëgg la gis nga Bombardier avant muy bëre ak Tafa Gueye la doon supporter. Tyson daf doon supporter Tafa Gueye. Balla Gaye mas naa dégg mu ne Tyson idolam la. donc ñoom dañuy jël référence ci ñi leen féete mag mais dañuy dem ba làmb boole leen. Siteu bii dégg naa doon na ñëw kër Balla Gaye. Eumeu Sène ak Yékini buñ mësaan dem championnat d'Afrique. Yaxi da koy jël dugal ko néegam Yékini moo ko Eumeu Sène ñooy bokk benn néeg bu ñu fanaan. xam nga geste bii c'est à saluer. c'est grave vraiment lii nañ ko rafetal. def ko hymne boole ko ci générique gu taarixu làmb ndax que yaay yi gën a xool rafetal li ñu war a wax mbër yi aussi xool seen kàllaama. alors yaa ngi koy wax ci Ada Fass. Ada a beaucoup grandi. xoolal Balla ndeysaan. simi na mbaxane mi ndeysaan. mais maire bi tamit maire bu yiw la. wallaay ndeysaan. cey àddina nii rek la mais lii dafa rafet. lu rafet boo ñaawoon sax xam nga Siteu daan na ba pare. maire bi ba ko neexoon mu ne sama doom am na ndam. du ma fa ñëw waxante nañ lu ne. mais xam na ne àddina dafa gudd tànk. te lu rafet dafa baax. moo tax vraiment neexul ba neexul maire bi. defaraat na lépp. non yu rafet yi lañ war di wane nëbb yu ñaaw yi. yu baax yi ñu koy wane di nëbb yu bon yi. nañu wane jàmbaar yi ndax yàmbar yi mën a nekk. dëgg la donc tey ñu ngi woon ci Ada Fass. waaw Ada boo xoolee li may saluer xam nga ñaari journée dañ ci jàng boo généraliser plan de carrière. benn comportement ñaar ñetteel bi muy organisation. plan de carrière boo ko déggee Ada Fass diggante bi mu bëree ak Lac de Guiers ak léegi waxoon nañ fii ne. Ada li mu sëf Lac de Guiers ak li mu bëri Lac de Guiers morom bu mu ci bëreel doo ko téye te moment boobu mu nekkee ci élancé boobu liis aw xaw na wàcc tuuti yoon ak loo mënti wax ak lu ñu ko mën di conseiller liis masse musculaire volumineuse bii mu indi ci làmb ji du dëgg du yoon ku ko mën di conseiller ak ku ko wax du dëgg du yoon li ngay wax sànq moo nekk nii daf ko woo ci xeex fekk moom ñëwul ci xeex pare na leneen ci mën bëree moom cong mi dafa àgg cong mi mais li gën a graaw mooy pied gauche la teg mais bi mu ko songee droite la bëreeg moom. droite la bëreeg moom mais daf ko cof ñetti yoon dafa tël épaule bi tël ceinture abdominale daw ci li. non Ada Fass def lu rëy la bëree. dem arrière cuisse bi 1 2 3 wala épaule ndigg. waaw tànk mu wóyale ko. xam nga pied gauche la teg bi mu koy song. fii. mais bi mu koy tour pied droit la def changement. pied droit la ko sànne xam nga lu indi lii liis masse bi mu jël ak ngemb li nekk si ndigg li amul la rotation amul explosivité amul rapidité amul vivacité. moo tax. bi mu delloo mënul del si waat masse ba da ko sonal moo tax Ada bës ko delloo ko waat ko ci suuf parce que bi muy dóor touché na ko ci mbagg touché ci ndigg doog a plaqué xoolal alors lii da ngay xam ni liis dafa màgg ci bëree la def dafa bëree non changement de dafa bëree positionnement mais nag xam nga làmb ji kañ la ko Ada Fass bëree seen dernier jàkkaarloo waaw seen dernier jàkkaarloo la Ada bëree ak liis ñu ngi ko dóoree
croisé dóor ko direct. droite gauche droite. dimanche waa ji da doon xaar. da doon fay si xeex faayit ak moom. xeex bi la sóor loolu bàyyi xeex bàyyi koog moom te xeexkat boo ko njëkkee tooñ fu dul ci làmb ji ba dóor ko gauche droite bu ñëwee day bëgg a day fay sóoraale loolu day fayu. comprendre te liis xeex rek la indi. Ada nag xam ne kii la amoon barki démb moom la taxawee tey xaaral ma bàyyi koog loolu la jaar foo xam ne du ko xalaat. te dinaa la wax benn affaire coach Ndiouga waaw gis nga Ada Fass ni muy bëree ak ni Siteu di bëree mbër mu leen di song te nattoo leen ba àgg ci ñoom boo xefee bu ñu la dóoree seen càmmoñ yi mën ngaa yàqu diggante liis muy liis ak Siteu. parce que boo xoolee Siteu liis bi muy dóor coup bi Ada du ko xool. Ada mu ngi xool diggante léewtoo bi fi mu nekk ak tànkam moo tax loxo bi gauche bi dafa wàcc rek Ada paqueté ko. parce que daf ko préparé. xam ne te ndigg la ko te sol ndigg la ko sol sëggul bu nóoru woon da koy mbaar mais dafa natt cong bi xoolal loxo bi muy wàcc la Ada dem. gisoo loxo bi dafa wàcc rek mu dem. parce que dañ ko travaillé lii dañ ko liggéey daf ko liggéey bu xaaroon coup bi day kaaw. mais loolu aussi cong bi bokkul ak cong bi Siteu Balla Gaye. déedéet bokkul ba léegi bokkuñu dañu xaw a daje mais booy xool Siteu tamit foofu dafa bëre parce que bi mu dawee songu Balla Gaye bi ñu dawee daje bi mu koy songu loxoom droitam mu nga ca ndiggu Balla Gaye. Balla Gaye am na benn moment mu déglu pour Siteu def action pour mu mën ko tenter mboot. waaw mais fa Siteu benn loxo Siteu bi fa mu ne moo sori. dëgg la. mboot ma mënul dem. loolu lii dóor bi coup bi moo ko indi. waaw bu dee combat bi la lii coup bi mu recevoir moo ko indi Balla moo cherché jàpp bi. moo téye sax moo cherché jàpp bi. téye ko pour bëre moom fi may wax ko ci mooy gis nga loxo Siteu boobu. mi ngi si ndigg li ci kaw. loxo boobu noonu. mu tegal ko li Balla Gaye dalay botti xam nga boo dee botti kat même gis nga boot bi Tyson Bombardier dooroon Tyson. mooy bi ñuy suspendre Tyson. mooy mboot yu aveugle yooyu. Balla Gaye botti na ko fi en général botti na ko fi Eumeu Sène. mooy mbootu lambaat yooyu mooy bi muy botti Eumeu Sène ñuy dem suuf te Eumeu Sène rocceeku. donc fii Balla Gaye avant action bi Balla Gaye ci yoon dafa war a botti mais mënul botti ndax Siteu loxo ba mu kor ca kaw moo ko bloqué. waaw moo ko bloqué. mais fii Balla daanuwul sax dafa teel a jeexal làmb ji rek mais fees bi tegul. non mais non fii jël la de loolu parce que fees loolu. non fees bi tegul. gars yi ñu ngi koy wax de. gars yi fees bi tegul loolu cuisse bi nag. Balla jeexal làmb cuisse bi nag. non cuisse bi laalul. si gisoo cuisse bi. arrière cuisse côté bi di xool. wet la demee non gisoo cuisse bi loolu suuf non. daanu tëddul quoi en fait. non dafa daanu. dafa jeexal daanu mbër mu mag la daanu mais daanu na daanu mbër mu mag la daanu mais daanu na. en tout cas pour revenir un peu ci journée bi mooy plan de carrière daf ci feeñ. nu mbër war a taxawee ci ñoom ñëpp. nga gis Ada Fass il s'est ressaisi félicitations à Momar aussi son agent. Ada depuis coow yi nga doon dégg ak jafe-jafe yi nga koy dégg ci yenn affaires yi coow booy milliards yi nii il s'est rectifié le tir. mais loolu moo ko war. dem lëlu ji xam ni mbër la am comportement mbër am dayoo mbër daloon na fi Siteu bi ñu koy waatloo ci kaamil. xam nga xale yi dañuy niroo ay actions yi similaires. waaw bi ko Siteu defee ak léegi war na mat 15-20 ans. da ngay xam ne kii maturité am na màgg am na yegg na à l'apothéose léegi li ci am mooy Ada nag yoon bi la war a tegu parce que munoo jël sànjaafu wala Ada borom ndakaaru jël job sàngumaar ak ndakaaru ni mu diisee boo ko jëlee Cap Manuel jaar Ngaja jaar Kësum jaar Kënu gi. ngeen ndakaaru rek. mbàkk na fukk penceeg ñaar nga jaar jal job ñëw nga pencum ngaraaf pencum sànjaba pencum déggoo cëriñ li mu ëmb ndakaaru ba mu daj nga bëgg koo jël boot ko sa ginnaaw dafa war a